asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi sëriñ Ismaïla Sarr xalifa Cheikh Ababacar Sarr joxewaat na ndigal ak di soññ mboole mbokki taalibe yi ñu farluwaat ci liggéeyu kër mag moom gi ngir ñi daal di mottali li des ci lu gaaw loolee nag doon lu jàmp ba sëriñ Ismaïla wax ni képp ku aju ci kër gi moo xam ngay taalibe mbaa nga sant Sarr soxla na la ci te nga def ko muy sab yitte ba mu sotti nu mu gën a gaawee xalifa sëriñ Mbay Sarr bi wax ni ñi nekk ci diaspora bi képp ku yónnee sa xaddiya mën nga koo jaarale ci sëriñ Mor Ndoy waa diaspora Italie jaarale leen ko ci Serigne Mor Ndoy waa diaspora Mali jaarale leen ko ci Serigne Modou Dione waa diaspora Argentine ci Serigne Abdoul Ahad Faye mbooleem ñi nekk Sénégal geeg mbooleem gox yi képp kuy taalibe ak foo mën a ne te dégg li nga doon ku jege lool mbaa ku sori Serigne baa ngi lay soññu ci liggéey bi di ci woo wóllëre yeeg am di jàmm yi ak mbooleem soppey kër gi seen xaddiya mën naa jaar ci numéro bi am na Wave am Orange Money di 77 887 31 35